xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci inactivité bi nga xam ne dañ koo daal di remarqué ci kii di Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne ay at a ngi kenn gisu ko kenn déggu ko kenn xamul ndax ba tey ci APR la bokk waaw wala déet si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne ci akub parti politique faaw muy am ñoo xam ne dañuy bàyyi parti bi dem seen yoon waaye tamit faaw mu daal di am ñoo xam ne dañuy ñëw di yokk ci parti bi di ko gën a daal di dooleel ne li ni mel moom mooy l'ordre normal des choses nee nag ci lu jëm ci kii di Abdoulaye Daouda Diallo ne kookee bu ñu waxantee dëgg rek yàgg na lool mu daal di nekk ku inactif jëmale ko seeni activité nee nag gën nañ koo gis ci terrain politique bi waaye ne li ni mel tekkiwul benn yoon que ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay tekki nombal tànkam ci biir parti bii di APR ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo ba tey kenn mësu koo daal di dégg mu daal di wax que ne créé na akub mouvement politique wala ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo kenn mësu koo daal di dégg mu daal di fësal que ne daal dinay bàyyeekoo ci parti bii di APR donc ne donte daal dinay xaw a daal di bàyyi ay activité am waaye ne kookee ba tey ci biir parti bii di APR la daal di bokk si li ni mel nag lu jot a daal di fàttali rek moom mooy que ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo gënoon a actif ci biir parti boobee di APR waaye nag ginnaaw ba président Macky Sall tànnee woon kii di Amadou Ba jiitaloon ko ci élection présidentielle 2024 ñu génn si la kookee di Abdoulaye Daouda Diallo daal di xamale Sénégalais yi que ne mënut a daal di bàyyi président Macky Sall waaye nag boobu lañ ko gëj a gis mu daal di amal ay activité ngir daal di soutenir kenn ku bokk ci parti bii di APR même kii di Amadou Ba sax ba mu daan amal ay campagne électorale am kookee di Abdoulaye Daouda Diallo accompagné wu ko woon benn yoon waaye tamit tegalu ko benn meeting ginnaaw ba mu jaaree woon ca Podor bi nga xam ne actuellement moom moo fay maire. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.